Tàggu Actubuzz maa leen nuyu di leen siyaar lay wax ne amati naa mbégte bi ak contentement donc di leen présenté seen émission nga xam ne mooy rendez-vous des artistes ba tax na mi ngi wax ci man nag saa boo gisee woon nga déglu xamal ni seet nañ daanaan tey nag ki seet tey ñaanal daanaan la waaye nag dañu fa ñëw fekk ay surprise ñun ñoo war am surprise waaye moom moo am surprise muy kan la DJ Ouz muy Baye Fall bi daanaan nag gaa yaa ngi solo gaa yaa ngi sañse ñëw fekk nag tey nag nekk bisu juddoo muy bisu anniversaire am donc ñu nar a waxtaan ak moom avant que ñu koy bàyyeek mu daal di nuyoog ñi nga xam ne ñu suivre à travers Actubuzz Fall maa ngi lay siyaar. maa ngi lay delloo siyaar mon ami mon frère Pape Faye di kontaan ci ñi nga xamante yëpp ñuy seetaan Actubuzz di leen ñaanal jàmm yow suma frère parce que yàgg nañu tey Actubuzz bu ñëwee seet si ma mu tombé ak sama bésu anniversaire yow nga koy présenté di suma frère ñu yàgg seq lu bëree bëri du ma def lu kontaan ci vraiment maa ngi kontaan bu baax et puis di wax benn affaire na tey lépp loo xam ne xam naa ko ci côté communication moom jàpp na ci bu baax a baax parce que moom moo ma yar donc kon plaisir la ci man ma toog partage ak moom brefim temps bi may ñu ko mais Ouz tey mën nañ xam kañ nga dugg ci wàllum animation rajo waaw sant yàlla bu baax a baax Pape ci loolu nga wax parce que yow da nga nekk nit koo xamante ni nii da nga neex a àndal yow yaa mel noonu moo tax mu demee nii bon pour tënk rek parce que fi mu toll nii temps bi mayuñu ko animation mën naa ni maa ngi dugg ci suma 15 ans de carrière donc mën naa ni depuis 2005 ba léegi nii ñi ngi ci milieu bi quoi donc 2005 lañ ci dugg 2005 ba 2021 ça fait 15 ans ou même 16 ans mën nañu wax ne c'est 16 ans là et que yan trop nga jot a dugg ci nga jot a jànkoonteel ci milieu bi yoo xam ne touché na la yow waaw bari na trop parce que milieu showbiz showbiz buñ ko waxee mooy show business donc loo xamante ni business la moom du ñàkk tey nga am ci ay tolof suba nga am ci loo xam ne mbégte la mais ci tënk rek ñun fi nga xamante ni foofu la ñu tàmbalee muy rajo Siggil Jigéen bu Xombol di première CMC du Sénégal xam nga boo xoolee en 2005 Abdoulaye Wade dafa créé woon centre multimédia communautaire parce que jamono jooju pour nit ñi déplacé wu dem ci région yi def seen ay communiqué ak yooyu dañoo xaw a metti ñu créé rajo communautaire yi en 2005 yàlla def Xombol nekk première CMC du Sénégal foofu la ñu dooree ci ay jafe-jafe di jug di daanu ba 2014 ñu ñëw Dakar nekk rajo Sopi FM def fa liggéey boo xamante ni liggéey bu mucc ayib la yaakaar naa foofu la ñu xamante man ak yow Sopi FM donc bi ñu jógee Sopi FM aussi itam ñu rampé ba jaar Convergence donc def nañ fa aussi itam marqué nañ fa suñu ay empreinte parce que ñun fu ñu jaar fu ne dañ fay bàyyi trace donc tey kenn mënul wax Sopi FM te doo tudd Ouz kenn mënul wax Convergence te doo tudd Ouz kenn mënul wax rajo Siggil Jigéen bu Xombol te doo tudd Ouz la preuve tey ci suba rek bi ñu xëyee ki doon def émission foofu di Dijalin daf ma woo en direct dugal ma ci émission bi donc su ma yaay participé ci émission bi donc su ma fan si nekk Xombol yëpp participé ci émission bi mu nekk lu rëy tey ñu nekk rajo Africa 7 donc di fa liggéey ba ñu fa nekkee ak léegi yàggul parce que ay weer lañu fa def mais aussi itam ñi ngi fay def lañu man ñu ngi fay def la ñu mën daal foofu sax laay taxawee ci Africa 7 boobu nga xam ne moom la wax léegi ndax ku ne xam ne tey sa bésu anniversaire la donc ñu bëggoon ko defee fi nga xam ne mooy Africa 7 lañ ko woon defee mais nag ndogal bi wàcc monsieur le président son excellence monsieur Macky Sall wàcc benn ndogal comme quoi que tey la ñu commencé li nga xam ne mooy couvre-feu bi ñu waroon def tey anniversaire bi tey mise en place bi nekkoon 22h DJ Ouz waroon na yëg ci antenne bi à partir de 23h bi 1h du matin bëggoon ñoo béggal ñu noonu fête anniversaire bi Africa 7 kon ndogal bi wàcc yow nax nga ko yëgee waaw xam nga ak cant lay doon parce que tey boo waajee dara mu am jafe-jafe ak cant lay doon parce que amaana bu président waxul woon leneen mën na cee xew Ouz mënoon naa am lu ko metti wala benn fan su Ouz am lu ko metti wala lu bokk ci Ouz am lu ko metti su boobaa dootuma ñemee defati loolu mais comme décret bi dafa wàcc te li tax mu wàcc mooy feebar bi nga xamante ni moo ñu sonal donc suñu mbokk artistes yi am ci problème yu bare xam nga li may wax donc artistes yi dund nañ ko parce que booy xool bi ñuy génne décret bi di arrêté bépp manifestation bu am boobu am na artistes yu bari yu jëloon avance am na artistes yu bari yoo xamante ni aussi itam ñi ngi amoon ay programmes yu waroon a tëgg mais lépp noonu la yàqoo kon tey bu ñu jàppee suñu bésu anniversaire war ko jouer rajo Africa 7 ànd ci ak animateurs yi ak artistes yi lu mel ni wàcc ak cant lay doon ci ñun donc loolu moo tax sama fans club bi muy Ouzi Family 100% Ouzi donc ñu créé benn surprise ñoo ko gisandoo ñu indi ay affaire ne ma pourquoi pas mënuñu souffler gâteau bi parce que chaque année dañ koy def donc at bu ñëw dañ koy def dinañ souffler gâteau bi ñu leen ciy bëgg bu baax di ci jaajëfal président Mbati Cissé mi nga xam ne moo jiite loolu ça fait presque li mu mat 6 ans bi ma xamante ak fans club Ouzi Family bi ndax depuis Sopi FM la woon ba léegi nee leen man seen tànk laa yaroo et tey Ouz di fekk li nga xam ne mooy anniversaire am
donc bëggoon ko féetee beneen anam fan si club yëpp daje waaye jaar ak pexe mi yàlla ak dogalam donc ñu la ko suñu borom namee dañ ko seetaan bu baax a baax tey Ousse naka ngay wax tey ñi nga xam ne tey sa soppa yi fan si tey defal nañ nga ko muy surprise bi indi gâteau yi xam nga ak berne yi macha allah tey la nga wax tey fan si tey waaw kontaan avant tout damay gërëm sama yaay yi bokk parce que Ousse dafa am ay yaay am ay maam am ay bàjjen am ay sœur am ay doom am ay frère donc ñooñu ñëpp tey kenn mënul waxtu tuddoo leen parce que tey ku ci mel ni suma yaay maman Khadija Ndiaye yaayu Adams ak Rose nekk ba États-Unis wax fa dëgg neex yàlla kooku daf ma yaayoo daf ma jël jàppe ba comme doom ju mu sukk jur lépp lu nga xamante ni soxla naa ko suma bëggoon jot daf ciy xaar tànk tubayam tey maman Africa 7 international kooku rajo Africa 7 lañ xamee man maa ko tuddee maman Africa 7 international léegi la fi jóge donc teraanga yi indi mi ngi nii ci biir xam nga ku ci mel ni suma bàjjen Fat Sock xam nga ko bu baax a baax yaa ngi dégg suma sister madame Ngom Astou Ngom yaayu Bambi borom Espagne sama grande sœur Ndey Diop madame Top xam nga ak ñeneen ñoo xam ne su ma limee fi laay yendu mon ami mon frère Daour Gueye transitaire donc ak suma yaay maman Awa Samb yaayu Ndey Gueye 18 moom it jàpp ci yëf yi wax fa dëgg neex yàlla lépp tolloo pap ñi ci jàpp ñëpp kenn mënu ko wax yow yaa ngi ñëw ànd ak waa Actubuzz ñëw defal ma surprise bu rëy bii donc te sama mbokk animateurs yi aussi itam noonu lañ ci et puis bis bee ni mel na donc moo tax bruit bi ngeen di dégg yëpp bis bee ni mel ndax ki xewlee moo nekk ni ko xam ni donc bu xewlee faa mu bëri ay cimir man dama bëri ay ñi xam ne ay jaaytaar lañu dañoo sof sax ba léegi sama gars yi waa gis nga affaire yi noonu lay demee parce que wax fa dëgg neex yàlla saa su nekk rek loolu mooy li nga xamante ni mooy am parce que fii jàmbaar amu fi li sëñ Abdou Lahad doon wax naan jàmbaar amul mais ku ñu dimbali moom moo am te xam nga suñu milieu bi man dafa am ñoo xam dañoo topp suma ginnaaw depuis 2014 président Mbëtt Cissé jiite fans club bi tey bi affaire bi amee ñoom ñëpp ku ci nekk dafa am lu la metti ci yëf yi donc ñu ni vraiment buñ sañoon dañ koy feetoo ak yow Africa 7 mais teewul kenn ku ci nekk yëkkati na alalam mbaa mu yëkkati loo xamante ni mooy loolu mu jàpp ko ci bés bi quoi donc vraiment ñoom amuñu seen fay amuñu seen fay tey lan mooy nekk dernier kàddu yi gannaaw ba ñi nga xam te ni mooy gars yi ñi ngi taxaw ñu war a souffler li nga xam ne mooy gâteau bi donc mën a nekk bis boo xam ne bis bu spécial la bis boo xam te ni bésu DJ Ousse di Baye Fall di ko xam ni nag ndaanaan la waaye dafa am loo xam ni dama koy bëgg a may ñi nga xam ne mooy ñi ñu bàyyi xel dinaa jàpp bis boo xam te ni damay ñëw Africa 7 inchallah wala Ousse ni mu munee ni mu toogee nii waaye daa yaru nii rek mais bu toogee ci rajo bi moo gën a bànn léegi lan mooy nekk dernier mot yi waaw dernier mot yi Pape mooy sant la gërëm la sant ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan ci Actubuzz donc nga xam ni moom mooy scène bi xew ci jamono man saa su nekk su ma duggee YouTube yow rek laay suivre ndeysaan yow bañ nga ko sax ba loo génne nag may yónnee lien bi bu ko defee man damaa abonné ci biir donc di wax ñëpp ñi nga xam ñu ngi seetaan nañ ko kal fii ci Actubuzz donc di sant di gërëm ñëpp di sant suma yaay di ko ñaanal di ñaanal suñu papa fu mu tëdd yàlla suñu borom yërëm ko xare ko àjjana donc ci doole Serigne Ibrahima Mbacké yi nga xamante ni moom la ñu yaakaar di ñaanal ñëpp di ñaanal suma fans club rawatina animateurs yi ak animatrices yi journalistes yi képp koo xamante ni rek yaa ngi tiim micro maa ngi lay béggee bu baax a baax loolu dina ma neex ñëwal Africa 7 ma won leen nan la ak naka la le Baye Fall des DJ musique xale animation xale je pense que tey leen loolu neex na leen lool fii la woon lañ ñëwoon tey seet ki nga xam ne mooy sama frère DJ Ousse dinañ dem ba Africa 7 wan leen ni mu munee